Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Yéen mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm. Man seen mbokk soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay maa ngi ziyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. ñu fas yéene dellu si nag ci suñu bindub ñaareel ci suñu téere fiq bi ñuy wax al axdari yu ñu jéem a jox bindub ñaareel bi incha allah. lépp lu ci jub rek yàlla suñu boroom la, lu ci dëngit ngeen jéggal ñu ko te xam ni matadik doomu aadama la. waaye jibu dina war alayhi ci mukallaf an yuxaafisa ba mu wattu ala hududillahi ci deelu yàlla yi ko yàqi fa te mu taxaw hinda amrihi fas def ndigalam yi. ala hududillah ci deelu yàlla yi. hudud baatu arab la. hudud bu nekkee ci tubaab mooy frontière. frontière nag mooy fi la yàlla yamloo nga yem fa. ab jullit bu ko yàlla waxee yàpp nag dagan na ci yow, yàpp ganaar ak yeneen yàpp ya dagan yépp mu yem ci yooyu. ya xaraam muy yàpp mbaam ak yeneen yàpp ya xaraam ci moom mu bàyyi ko. bu nekkee ci wàllum naa nit kafe wala warga yooyu dagan na. sàngara dafa xaraam mu yem fi ko yàlla yemloo. wa yàqi fa te mu taxaw hinda amrihi fas def ndigalam yi. mu taxaw nag fas def ndigalam yi ba mu bàyyi yi ko yàlla tere ba pare. wa nahyihi ak bàyyi tereem yi noonu. wa yatuuba te mu tuub ilallahi jëm ci yàlla subhanahu tudd na ma ak sallam. bu bàyyi yépp nag mu tuub jëm ci yàlla. xabla an yasqata la njëkk muy sànja alayhi ci moom. la njëkk nag muy yàlla di mer ci moom mooy sànja mooy mer. la njëkk yàlla di mer ci moom mu tuub dellu ci boroomam. wa suuratu tawbati sarti tuub al na damm mooy rëcc alama ca la nga xam ne faatu na. sarti tuub nag mooy nga rëcc ca la nga xam ne weesu na. faat na mooy lu weesu li nga xam ne wees nga ko nga rëcc ko bañ caa dellu. wana yatu te mu yéene allah yahuuda bu mu dellu ila zandin jëm ci bàkkaar. mu yéene nag bañ a dellu jëmaat ci bàkkaar ginnaaw ba mu tuubee ba pare. fii maa ca la nga xam ni bàqiya des na min humrihi ci ak dundam. li nga xam ne des na ci ak dundam mu yéene bañ a delluwaat ci bàkkaar te mu fas yéene jubal. wa an yatruka ak mu bàyyi al maxsiyata mooy fii saaxatiha ca saasa. mu bàyyi nag mooy ca saasa ginnaaw ba mu tuubee. in kaana ndagam nekk na mutalabisan di aji làmboo bi xaa ci mooy làmboo mooy loo xam te ne dangaa takkook moom. bu nekkee dangaa nekkoon ku takkook mooy foo tollu yaa ngi mooy nga jëm koo bàyyi ca saasa ba nga tuubee rek. wala yaxilu daganul lahu ñeel mukallaf an yu waaxira ba mu yéexe ak tawbata tuub. mukallaf daganul ci moom mu yéex a tuub. waxoon nañ leen mukallaf mooy kuñ toggee jëf. daganul ci moom mu yéex a tuub. wala yàquula tet muy wax xataa yahdiya nii ba mbata jubalee ma allahu yàlla. warul toog rek naan damay xaar ba yàlla jubal ma jub. daa war a tuub jëm ci boroomam du toog rek di xaar naan damay xaar ba yàlla jubal ma. fa innahu naka wax jooju min alamati shaqaa'i bokk na ci màndargam texee di. toog rek naan damay xaar ba yàlla jubal ma jub bokk na ci màndargam texee di. dan nañ ci yàlla musal. wa tamsi basirati ak damm gis-gisu xol. gis-gisu xol nag moom bu xasee ba damm sax yooyu yëpp doo ko xalaat ndax gis-gisu xol moo gën a yaatu gis-gisu bët. sa gis-gisu xol nag bu dammoo doo toog naan dangay xalaat naan lii su ma ko defee du baax lu wóor ma ko def naa war def lii. ndax xel li muy gis ak bët li muy gis duñu benn. kon xel moo gën a yaatu. sa gis-gisu xel nag bu xasee ba damm yow yi yëpp doo ko xalaat dangay def lu la neex rek. am na ci yàlla musal. waya jibu dina war alayhi ci mukallaf hifsu lisaanihi mu wattu aw làmmiñam minal faxsha ci ay ñaawteef. mukallaf nag daa war a wattu di wax ay ñaawteef ci aw làmmiñam. wal kallaami ak wax
alxabihi judi aji bon ak wax ju bon baaxul julli du ko wax tout julli sax waroo ko wax wa aymaani tallaaxi ak ngiñal fase wa intihaari muslimi ak gëddu jullit wa aymaani tallaax ak ngiñal fase di gëñ ñaan sa jabar bu defee lii di nga ko fase boo demee fee dinaa la fase yooyu baaxul ñu ko mooy tundiku wa intihaari muslimi ak gëddu jullit ab jullit nga jàpp ko di ko gëdd jullit sax waroo koo gëdd baaxul wa ihanatihi ak doyadal ko wa sabbihi ak ŋàññi ko xeet googu dara baaxu si di ŋàññi nit di ko doyadal wa tax wi fii ak ragal loo ko fii xayril xaq ci wajul ak sharfiyin ji ko yoon ak nga xay ragal loo ci loo xam te ni du benn dëgg naan ko yoon wee boo fa jaaree am na lu fay loo rek am na lu fay gaañu fekk yoon woowu dara luy lor a nekk fa dangaa bañ mu jaar fa rek mën na am sax li gën ci moom moo fa nekk yooyu kenn du ko def julli du def yoon waye jibu dina war alayhi ci mukallaf xifsu basirihi mott ak gisam dina nazari ci xool ilal xaraam yi jëme ko ci lu xaraam ak julli daa war a mott di xool lu nga xamante ni baaxul di xool lu xaraam loolu baaxul ak julli du def yooyu kon ñemale fii bind bi insha allah ndax mi ngi bëgg a gudd te bu guddee rek njàngale bi du gaaw te doo ko gaaw a mokkal ñu baamtu waatal leen ko da ngeen mën koo gën a xam insha allah waya jibu dina war alayhi ci mukallaf an yu xaafisa ba mu wattu ala hududillahi ci dayelu yàlla yi wa yaqifa te mu taxaw hinda amrihi fas def ndigalam yi wa nahyihi ak bàyyi tereem yi waya tuuba te mu tuub ilallahi jëm ci yàlla subhanahu tuub na ma ak sellam xabla an yasxata la njëkk muy sànja alayhi ci moom wa suuratu tawbati sarti tuub al na damm mooy réccu alaama ca la nga xam ni faatu na wane yatu te mu yéene ala yahuda bu mu dellu ila zandin jëm ci bàkkaar fiima ca la nga xam ni baqiya des na min humrihi ci ak dundam wa an yatruka ak mu bàyyi almasiyata mooy fi saahatiha ca saasa in kaana ndagam nekk na mutalabisan di aji làmboo bi haa ci mooy wala yaxiilu daganun lahu ñeel mukallaf an yu waaxira ba mu yéexe a tawbata tuub wala yaquula det muy wax xatta yahdiyani ba mbote mu jubale ma allahu yàlla fa innahu naka wax jooju min xalaamati shaqaa'i bokk na ci màndargam texee di wal xislaani ak géej wa tamsiir basirati ak damu gis-gisu xol wa yajibu dina war alayhi ci mukallaf xifsu lisaanihi mu wattu aw lamiñam minal faxshaa'i ci ay ñaawteef wal kallaami ak wax alxabiihi ci di aji bon wa aymaanitallahi ak ngiñal fase wa intihaari muslimi ak gëddi jullit wa ihanatihi ak doyadal ko wa sabbihi ak ŋàññi ko wa tahwifihi ak ragalloo ko fi xayril xaqi ci ludul àq sharfiyin gi ko jub yoon wa yajibu dina war alayhi ci mukallaf xifs basirihi wattu gisam na nazari ci xool ilal xaraami jëme ko ci lu xaraam alhamdulillahi rabbil alamin seen mbokk soxna barakatu moo leen doon defal firi Laxdari bi lépp lu ci jub rek yàlla suñu boroom la lu ci dëng rek ngeen jéggal ñu ko te xam ni matadik doomu aadama la alhamdulillahi rabbil alamin